Je remercie Monsieur le Président de la République. Monsieur le Président de la République, Mesdames et Messieurs les responsables des institutions, Monsieur le Premier ministre, Mesdames et Messieurs, chacun, chacune en ses titres et grades, je voudrais vous saluer et vous dire le plaisir qui est mien à me retrouver ici parmi vous pour parler du Sénégal. Idrissa s'étant exprimé en français, je vais moi alterner. ma wax ne maa ngi am mbégte bu baax pour ñëw ci daje bi fekke ko. Je suis membre du F24. Je suis membre de Yewwi Askan Wi. Et pourtant, je suis à ce dialogue-là en tant que Taxawu Sénégal. dama ñëw bokk ci dialogue bi parce qu'il s'agit du Sénégal. dama bokk ci dialogue bi parce que je fais partie dans cette salle de ceux qui pendant longtemps et toujours ont compris que lu nekk dañ koy waxtaane dañ koy doxal pour juboo ci parce que réew mi rek moo am solo. Monsieur le Président, Mesdames et Messieurs, je suis membre de l'opposition que vous dites radicale. Aujourd'hui, cette frange de l'opposition n'est pas ici. lu tax nekk fii war nañu interpeller ku nekk ci ñun. Je vais essayer de tenir les 3 minutes. Les 5 minutes alors. lu tax ñëwuñu mooy moom moo am solo loolu la ñu war waxtaane parce que dialogue yi am yépp ñëwoon nañu. Pourquoi la défiance bi ñu manifester? Pourquoi le doute bi ñu manifester ba tax tey ñëwuñu man rek ma ñëw ci Yewwi Askan Wi fekke et j'assume ça. Pourquoi, Monsieur le Président, loolu la ñu war réfléchir parce que du guleet ñu dialogue du guleet ñu toog di wax daan na ñëwuñu ñu bari liñ lay wax mooy dara beesu fi y a aucun sujet nouveau bu fi bees ñu ngi ci dialogue bi depuis toujours ñeent ak juróomi problème yi nga xam ni moom moo ñu amal solo dañ ko waxtaane waat ko te amul solution moo tax ñu bari ci ñoom ni ma ñun duñu dem man leen déet waxtaan nag moom du am tàyyi du am sonn da ngay waxtaan rek di ngeen juboo ñun loolu la ñu gëm moo tax ñu ñëw fii. Monsieur le Président, la question du 3e mandat du lu bees il faut que ñu waxtaane ko mënul ñàkk que ñëpp bokk ci élection bi mënul ñàkk ñëpp bokk lu war la que parrainage bi nga xam ni problème la fii day indi dissension il faut que ñu waxtaane ko mënul ñàkk li mënul ñàkk aussi mooy les modifications des articles 57, 29, 30 et autres mënuñu ko bañ waxtaane parce que problème la li mënul ñàkk mooy ñi nekk ci kaso yi presque 500 personnes ay politique ak ay journalistes mënul ñàkk parce que nag xam nga réew mi su fekkee dañ ko bëgg a doxal il faut que ñu bañ ragal di waxante dëgg suñ nangoo waxante dëgg rek danañ avancer fii li am solo mooy en tout cas ñun suñu teewaay dañu ñëw pour liggéey pour waxtaan pour juboo pour réew mi jëm kanam parce qu'il faut que nous rassurions ce pays. Il faut que nous réconfortions les populations. Il faut que chacun comprenne que réew mi kenn moomu ko dañ koy waxtaane pour mu jëm kanam maa ngi leen gërëm leen sant. Merci beaucoup, Monsieur Khalifa Ababacar Sall wax donc ci turu